araahu biral nañ ko naje day ni ñaari yoon ya fa laqtaxama lu taamu jéggi lu taamu mu bëtt fa laqtaxama lu taamu traversé al aqaba pom bu ñuy tuddee siraat wama adraka mal aqabatu ana lëf lu màgg lan moo la xamal lan mooy yombal jéggi pom booba di siraat la koy yombal fakku raqabatin mooy xobbi jaam aw itaamun wala lexal fi yawmin ci bis zi masqabatin bis bay borom ak xiif nga lexal yatiman jirim za maqrabatin jirim bay borom ak jegeñaale sa jegeñaale ci dareet aw miskinan wala mu lexal miskin za matrabatin miskin boo xam ne boromam fa la ñu xaakoon la ci suuf ngir ak ñàkk fekk ki ko def fu ma kaana fekk ma nga bokk mi la fi nga xam ne amanoo gëm nañ ànd ak na watawaasu ñu dénkate bi sabri ci muñ watawaasu ñu dégg ba marhamat ci yërmande ulaayka yooyu gaay melokaan yére yooyu asxaabul maymanati mooy borom ak ndeyjoor ya ñooy téye seen téere ca ndeyjoor wala fi na nga xam ne nag kafaroo dañoo weddi bi ayat naa suñ kaawti ulaayka yooyu gaay asxaabul masamati ñooy borom càmmooy ya ñooy téye seen téere ca loxob càmmooy alayhim nekk na ci noon naaru safara musadatun ba de buñ tëj dañuy ñëw rek rungu leen bañ xeg si rek ñuy fekk ñu ko tëj dañuy tijji rek ba max leen ki tëjaat ko nga xam ne aération du am fenn fu mu dugg kon li yombal siraat mu nekk suñ kanam te moo gën a jafe ci xeeti jéggi yëpp mi ngi nii ñeent yi la libéré koo xam ne dañ ko moom moo xam bor yaa ko moom moo xam kër gaa ko moom moo xam jéeg yaa ko moom moo xam njaboot gaa ko moom moo xam liyaas yaa ko moom nga fexe ba libéré ko joxe ñam ci bisa jamonoy xiif ni ñaa nga ñàkk dara neexatu fa nga yëkkati ñam yóbbu camion ya ñuy séddale nga boole ci enveloppe ya su ko defee tamit nag nga jox ko koo xam ne yetim la ku la jege sa maqraba ne nekk sa jege ñaala ci deret sa mbokk la su ko defee tamit yàlla da yow jox na la lu mu ko joxut te yàlla ku mu jox lu ëpp sa soxla dafa laa séddale loo su ko defee nag nga def dimbale leen wala nga jox ko miskin boo xam ne dafa fëla ñoo suuf ngir ñàkk ku mel noona te yow mi ko def nga gëm yàlla boo léegi boo jéggi siraat dafay yomb yonent bi mu waxee lii benn bis jàng ko ci kanam saxaaba yi xam ne lii xob bi jaam bokk na ci lii yombal siraat bokk na ci xob bi jaam fakku raqaba saxaaba yi dañoo ñëw ne ko ñun de ay jaam yu jigéen lañ am dañ leen a bëgg a xiirtal ñi dem mooy yàlla njaalo bu njaaloo ñi am ay doom ñu jël doom yooyu man leen a goreel ndax bu ëllëgee bu ñu jéggi siraat mu yem fakku raqaba ci la yonent bi nag doon waxee affaire yi doom ju judduwut ci yoon ak lam ci wax lu bari keroog la wax lii moo tax lu sur hadis bu ñëwee te xamuloo contexte bi ko waral rek nga bëgg koo àtte ci ñëpp rek problème lay doon yonent bi dem ne yarab bi may dàqee sama fas ci yoonu yàlla moo ma gënal doom ju judduwut ci yoon ñu koy goreel fekk ñoom lay wax ni leen seen jaam yi ngeen xirtaleen ñi njaalo ci doom yu judduwut ci yoon ngeen dem di leen di goreel yar bu ma yore di ko dàqee sama fas ci yoonu yàlla moo ma gënal kooka waaye bul jël nag bëgg cee xàtte doom yi judduwut ci yoon yëpp contexte boobu moo taxoon mu wax ko moo tax waxoon naa la ko bi ñu yonentu Musaa toog rek ne maanaam waladu zina charu salaasati aïsatu ne xayru salaasa lu tax ñu ne ko dafa mu ne Abu Hurayra moo leen andil hadis bi mais li tax yonentu bi wax ko xamut ko man mi taxoo yonentu bi maa xam lan mooy sababu nusul ba benn yahud bu bon dëkk ak yonentu bi di ko lor ci làmmeñam ci alalam lu bon lu ne mu koy def yonentu bi ñu ñëw nag wax ko yonentu bi ne ko sa dëkkandoor bi bon na de ànd ak nag ñu ngi lay xamal ne li muy bon judduwut ci yoon yonent bi ne moom de comme judduwut ci yoon moo gën a bon ñaar ña ko jur sax moo gën a bon yaayam ak baayam moo tax mu ne saru salaasati namu ca loola waaye namu ci doom joo gisatu ndax koy defu dara mënta gën a bon yaayam ak baayam mi ko meññi ndax ñoom seen bon gaa tax lii xam kon nag loolu tamit day jar a xam moo tax boo demee ci maanaam yàlla na ko yàlla fayal xeet wi imaamu Qaradawi ku yéeme la ci def tem da ngay wax ne buñ la def loo tem soo bëggee bañ a juum da ngay seet thème boobu hadis ca wàcc yëpp nga comparé ko soo ko defee rek da nga mën a wàcc loolu ci la dem sax ci benn téere bu mu def ci xëdd nga xam ne fu mu ni tarxiis la ci gu rëy ci ñun ci la indi ko leeral ci téere booba mu ne xam nga buñ ne xëdd ñu ne fekk benn saxaabi yi mu ne te ci hadis bi rek xëdd nañu yonent bi fi ñu xëddee ak fi ñu bàyyee lekk juróom fukki aaya la loolu benn yoon rek la wala bi benn yoon la ci yoon yi rek tekki wu ne dañoo war a bàyyi xëdd heure booba rek déedéet boo demee loola ma ngi ko cay leeral indi aaya bale maanaam kullu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu minal xaytil aswad di loolu la wax mu ne bàyyi ko xëdd li ko doree fu min wi xasee jot
ba bañuy salaatoo foofu xëdd la waaye ñëw ne fii la war a xem ak yooyu xadis bu ñëw wax loolu amu ca waaye sax bi mooy nekk ne xëdd nañ aw yoon ànd ak yonantu bi waaye bañ xoolee suñ montor booba maanaam bañ xoolee kon heure bi si diggante bi juróom fukki aay la am na koo xam ne nee na bañuy xëdd bañuy bàyyi xëdd ñu ngi salaatoo daanaka am na xadis bu wax loolu ci même xadis yi mu andi kon boo bëggee def benn mawdoo nga bëgg cee def ay thème da ngay xool mawdoo ba xadis yi ca ñëw yëpp nga jël aaya alquran yi boo ko comparé rek soo ko jëlee dana boo ko ba ci waxtaanee dañu mën jëriñ waaye ñun li bëri ci ñun mooy jël benn xadis mën naa am sax doo ko dégg bu baax mbaa jël benn aaya bëgg cee agressé nit ñi dugal leen safara te ñu ngi mi ngi am ay mbokk yum ànd ak nga jël ko moom kenn doo ko dégg suba problème mooy am moo tax moom affaire yi xëdd ak heure ba wax na ci lu leer a leer a leer a leer moom imaamu Qaradawi yàlla na ko yàlla fayal xeet bi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyé message whatsapp incha allahu rabbi di nga si jot